asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu ci Madina TV xëy na di présenté wu ci ñaari anam ab ndongo daara lañu mooy koo xamee ni xëy na day yëngu ci wàllu diine di murit di taalibe di bokk ci njabootu sëñ Mouhamadou Lamine moom sëñ Mbàkke man na waaye tamit ci beneen fànn ci wàllu àdduna tamit formateur lañu en sociologie ñu ngi dans la formation professionnelle di ci yëngu war nañ cee am bientôt 20 ans ñu ci yëngu. loolu question bu xaw a complexe la tuuti ndaxte xëy na duñu expert en économie mais quand même observateur la ñu ndaxte bu ñu nee sociologue rek day toucher à tous les domaines de la société donc amul benn domaine boo xam ne war ñu cee mën a am intervention donc situation bi analyser nañ ko bu baax te xam nañ aussi c'est une situation très difficile partout dans le monde donc mën nañoo wax ni à peu près day mel ni liñ doon jàngat ci ay crise des années 30 moo xaw a dellu siwaat muy un monde à genoux mooy àdduna boo xam ne dafa nërmel li ko nërmel nag xëy na bu njëkk ba ay problème économique dans les années 30 moom moo nërmeloon jamono ci wàllu économie mais li ci yéeme bi par benn maladie bu doon dem ba doon épidémie dem ba doon dimension pandémie moom moo massacré àdduna moom moo nërmel àdduna dem ba économie mondiale taxaw li taxaw nërmel économie mondiale mooy xam nañu économie ci ay transaction lay dox ci ay échange lay dox libre échange la maanaam ñu mun ko mandargal ni Sénégal gii day ubbi frontière am mun a jokkalanteeg dëkk yu ko jege mun a jokkalanteeg dëkk yu ko sori te bu ñu xoolee ñun suñu économie dafa xaw a extraverti mooy économie boo xam ne dañ koy jéggaani mu jóge ci bitim réew nga xam ne boo xoolee Sénégal néew na lu muy produire li importation moo ëpp exportation donc balance commerciale bi dafa déficitaire parce que importation moo ëpp doole exportation bi ñun on produit moins et on exporte trop léegi nag bu fekkee ne jamono toll na foofu léegi dëkk yi nga xam dañoo amoon ak ñoom relation économique ñu tëj seen i frontières ñu ne Sénégal ñu tëj suñu frontière pour nous préserver de la maladie donc loolu day am ay conséquences économiques donc économie dootu fonctionner wala dafay fonctionner au ralenti bu ñu xoolee donc échange bi taxaw na parce que dëkk yi nga xam ne moom lañu gën a am ay partenaires stratégiques talatuñ kenn lu seen bopp wàllu lijjanti seen maladie lañu am muy Europe ak Asie yëpp taxaw nañu léegi bu ko defee aussi loolu tamit day amat beneen conséquence sur le plan intérieur au niveau intérieur parce que ñi nga xamee ni dañ daan mën a indi ay marchandises di ko Sénégal di ko dugal Sénégal di ko échanger intérieur bi ñu ba di ci liggéey di ci mën a am seen dara di ci mën a doxal seen kër ak di ci mën a déposer ci banques yi di ci mën a yaxantu di ci mën a yokk seen i compte bancaire loolu day def ba day daal taxaw te boo génnee ci mbedd mi mën nga ko observer dañ ne transport taxaw na parce que au ralenti juste le minimum de personnes la kii oto yi di jël kon loolu manque à gagner bu considérable la nga dem au niveau garage yi tëj nañ ñëpp boo demee garage Thiès bi nga wax tëj nañ ko waxuñu la ñi nga xamee ñoom ñoo doon transporter mais ñi fa daan jaay dans le secteur informel yëpp nee nañ arrêté leen bu leen jaayati nga dem mécanicien yëpp nee nañ tëj leen bu leen liggéeyati toute la journée donc jusqu'à quand te yow tey jii dégg am nañ information que ni prolongé nañu kii couvre-feu d'ici 3 mois donc situation boobu dafay affaiblir économie Sénégal démb rek ci discours à la nation bi président nee na ñu ngi doon espérer plus de 6% ci PIB dëkk bi mais day wàcc jusqu'à la moitié moins de 3% la ñuy xaar donc loolu rek indicateur la pour mën a que ni économie Sénégal day daanu mais kooku du Sénégal rek du spécificité Sénégal rek mais crise la boo xam ne mondiale la dafay laal àddina yëpp boo xoolee même Italie lancé nañu appel pour fonds de Bretton Woods yi pour xamal leen bu ñu gaawul ci ñoom Italie dina nërmel loo xam dootul jóg ba ilaa yu muy diin kon loolu déjà c'est un problème très bu rëy te nga xam ni la majeure partie des Sénégalais ñu ngi woon di émigré ñu ngi woon Italie nga xam ne émigré ay milliers de milliards lañ doon dugal Sénégal donc bu ñu ñëwee ba nga xam ñoom bloqué nañ actuellement benn rentrée de fonds amatul donc ça montre que ni économie bi mettre na à genoux kon sur le plan économique rien ne va rien ne fonctionne donc dañoo nekk ci paralysie totale te ce qui est extraordinaire mooy c'est pas l'œuvre humaine a priori c'est pas l'œuvre humaine du nit moom moo joué ci ay facteurs économiques ba mu nërmel ko mais benn maladie la ñu wax benn virus appelle Covid-19 coronavirus moom moo dugg ci àdduna départ ci benn foyer muy Chine ci benn dëkk bu ndaw ñoo ne ko wan dem propagé wu dem ñu naan épidémie la dem mu doon pandémie ba laal monde bi yëpp daal di paralyser loo xamee ni benn virus bu ndaw kenn mënu koo gis kenn mënu koo lijjanti kooku daal di paralyser économie mondiale ba dëkk yi am nekk ci problème
kon loolu mooy situation actuellement Sénégal aussi n'est pas en reste donc nekk nañ situation économique bu difficile moom moo waral sax entreprise yu ñu bëri am nañ problème ba actuellement le président hier à travers le discours à la nation dem na ba mujj gi mi ngi kii assister entreprise yi di assister ménage yi di assister ñëpp ndax xam nañ ku nekk am na manque à gagner considérable ndax économie dafa taxaw kon boo xoolee Covid 19 et virus la maladie la épidémie la pandémie la donc c'est technique ba nga xam ni un médecin moo gën a habilité wala un chercheur pour ni c'est ça le problème xam nañ ko dégg nañ explication yi ni muy agiré ni muy contaminer nit ak ni muy def ci nit ba ni muy demee mais man je pense que ñun jàngat lañ ci war a def parce que maladie bi mi ngi fii te je pense que Sénégal amul moyen pour éradiquer Covid 19 boo xoolee sa traitement yi ñu lay wax dañ lay wax traitement symptomatique mooy traitement boo xamee dañuy xool symptômes yi nga xamee ni moom mooy apparaître ci nit ki bu amee Covid 19 ñu agir en ce sens pour éradiquer symptômes yooyu bu ko defee nit ki sentir bien ba ñu wér na donc ñu ne bopp bi day metti ñu agir à ce niveau dafa am problème baat bu HCC ñu agir à ce niveau dafa am peut-être biiram day métti wala day métti ñu agir à ce niveau problème poumon la am ndaxte dañ ne maladie bi day ñëw à part virus bi day ñëw dugg fii ci gorge bi après quelque temps après mu évoluer vers les poumons te bu fa eggee day commencer contaminer poumon bi te là il y a des risques d'infection grave moo tax actuellement sax bu ñu ko dee traité dañu il faut day am ay antibiotiques yu ñu lay jox pour mën a éradiquer loolu donc ça c'est important mais on attend toujours un vaccin qui tarde à venir te yàlla rek moo xam kañ lay ñëw peut-être que dimension spirituelle yi mooy da ngay gis ni Covid 19 day mel ni benn malédiction bu yàlla wàcc ko suuf ñu naan ko balaa moo tax olof yi naan ko mbas lañ koy wax pandémie mbas la ci wolof et mbas moomu c'est pas la première fois mu apparaître dans le monde am na plusieurs années yoo xam apparaître boo xoolee la peste Albert Camus bind na ci c'est vers les années 18 amoon na dans le monde ba faagaagal ñu bëri boobu moo gënoon garaaw bi sax ndax boobu nit ñi ni ñu daan deyee noonu lañ daan fekkee fi ñu nekk seen kër yi taal leen ba njaareem ci jamono yi Sëñ Tuubaa loolu lépp xew na donc ñun li ci war a dem comme ñun du ñun lañ yaakaaree ni indi vaccin kon ñun dañoo war a interroger wu ci nan la ñu war a mën a def ba pandémie bi ñu mucc ci ak nan la ñu war a mën a def ba ëllëg bu pandémie mu mel nii wala genre mel ni bu ñëwee duñu sonal loolu mooy les grandes interrogations à mon niveau li ci njëkk moom mooy les changements de comportement parce que man sociologue la c'est à ce niveau laay gën a intervenir changement de comportement parce que dafa am ay pratiques yoo xamee ni c'est dans notre culture nga xamee ni bi feebar ñëwee daf ñu koo dàqal ñun dañoo faral te di nuyonte loxo bu bëri te loolu c'est pas islamique c'est culturel parce que nuyonte góor a jigéen diine dàq na ko nuyonte góor a góor du farata kii accolade du farata asalaamaaleykum la ñu wax waaye ñun bàyyi woon nañ loolu bay saafante te ci aussi ñun aussi on a de mauvais comportement nit ma la den noonu léegi di sëqat du moom mu protéger sama bopp ngir protéger la te bu dul Covid 19 mel ni tuberculose day bañ loolu kon man war naa am habitude à partir d'ici que ni man kat war naa am changement de comportement bu ma yëgatee dara sama yaram war naa dem ci kër docteur bu ma dee sëqati war naa protéger sama bopp bu ma dee isolé war naa protéger sama bopp te aussi war naa les règles d'hygiène kii primaire war naa ko mën a observer mooy damaa war toujours di set yar ci sama njaboot di raxas samay loxo yar ci samay njaboot bu ñu génnee bu ñu ñëwee xale yi li ñu fooy yar ci sama njaboot moytu taxawàllu ci mbedd mi moytu lépp loo xamee ne mën a indi jàngoro ci jamono donc changement de comportement yi la ñu ci war a njëkk a jëlee ci wàllu hygiène ak propreté ngir mën a am santé donc un esprit sain dans un corps sain nit ki bu wérul du tal dara ensuite yeneen défi yu mag mooy le Sénégal est trop dépendant de l'extérieur tey jii ñun suñu principale alimentation mooy riz tey jii imaginer en Asie nga xam ñu ñuy approvisionné en riz ñu tëjoon seen frontière ni léegi Sénégal dootuñu jox ay bata ceeb fan lañ jóobee di jëm kon duñu lekk léegi nag boobaa ñun Sénégal lu muy dundee temps tsunami bi mu amee en Asie du Sud-Est daloon na Sénégal ñu toog bata ceeb mënatul dugg Sénégal nit ñi amoon problème ñu yokk ceeb bi ba mu cher trop donc ay loolu dañ cee waroon jàngee ba waroon naa doon benn déclic ñu ne ñun kon nañu fexe ba Sénégal ñu autosuffisant en riz parce que notre denrée première et c'est faisable mais on a laissé passer Covid 19 ñëwaat aussi on est en sursis parce que tey jii bu ñu bloqué woon ni ceeb di ko dugg Sénégal problème am loolu sax mën naa indi guerre civile ndax njóobee nii léegi kon ñun li ñu ci war a def mooy fexe ba xam ni ñun y a un grand défi ñu bañ ñoo tenir un discours politique mais ñu teg ñu un discours économique nit ñi dañoo sonn ci wàllu politique bu ko defee ñu xam ni on a des terres arables Sénégal gi yëpp suuf la un jour ànd ak sëñ bi ñuy voyage ñu dugg ci àll
Kajoor bi mais jooy sax ñu dese ndax àll bi kenn dëkkeewu ko te kenn bàyyi ko nit ñëpp bàyyi nañu mbay mi dem ci réew taax yi kon retour à la terre mais avec motivation ba nga xamee ni di nga gis sax kuy jàng école bëgg a dem appliquer ji la terre ndaxte il faut ñu dominer la terre li nga xamee ni mënuñu ko ñàkk ñu exploiter ko def les moyens qu'il faut ba autosuffisant bu ko defee lu mel na dañ ci mucc ëllëg kon man yaakaar naa ni dimension yi parce que te loolu dafay renforcer suñu économie na tax ñu gën a exporter gën a am rentrée de fonds gën a mën a am ay moyens pour mën a développer suñu dëkk te bañ a dépendre de l'extérieur des banques comme Banque mondiale et cetera ñi ñuy noot ci ay bor yoo xam ne du jeex mukk kon man jàngat gi may gën a am ci Covid 19 mooy loolu bu dee sur le plan ki sanitaire ou bien sur le plan médical donc les experts sont à pied d'œuvre ñi ngi rey seen bopp ñi ngi def ay résultats au Sénégal mais je ne pense pas que vaccin fii lañ ko découvrir ci dëj jumaa yi laay njëkkee ndax man ba fi ñu toll nii d'accord ma ci naa indi samay raison d'accord ma sur le plan religieux parce que ñun ay jullit lañu d'abord te sànq boo déggee man la mbas la balaa la xëy na dafa lépp mooy foofu mais boo gisee virus bu ndaw lëmbe jamono Chine ni mu toll mu massacré leen mënuñu ci dara mu kii virus bu daw dem Europe Italie France Espagne parmi les pays les plus développés d'Europe Allemagne massacré leen actuellement on entend parfois près de 1000 morts en 24 heures en Italie ou Espagne donc ñooñu maladie moo leen gagné nga kii jàll dem ba États-Unis dem ba Donald Trump jaaxle moom jàpp ni moom mooy yàlla ci kaw suuf moo ëpp doole ñëpp bew yaradi ko def lu ko neex mu dem ba virus bi faagaagal ko ba ñoom ñu ne moom dem na sax ba def déclaration ni actuellement techniciens yi ak système de la santé li ñu koy déclarer en chiffre moom gëm na ni ëpp na loolu donc kooku jaaxle na te actuellement ay milliers de morts ngay dégg donc virus boobu lëmbe jamono science taxaw mënu ci dara alal taxaw mënu ci dara doole taxaw mënu ci dara xoolal 21e siècle bi ñu nekk kenn mënu ci dara kon nga xamee ni yàlla mais mise de Dieu kon nit ñi ñoo tooñ yàlla yebal àddu leen ba taay ñu bañ mu bàyyi leen ak virus bu góor jigéen dama ko bañ ñu ne ko tey lañ koy valider ci monde bi ba ku validé wul góor jigéen ñu dal sa kaw loolu moo xew ci àdduna mooy dafa bon ñu daganal cagay ay carte ñuy jaay seen bopp dem nañ sax ba naan Macky Sall na leen jox seen wàll ci ay assistance sociale bi xam nga loolu moom ak beew mënu ko wees ñu dew ba ni wor baaxul wuruj baaxul néewal doole baaxul xoola xale yi ñuy rey ñaata xale lañuy rey ñaata jigéen lañu sàcc ñaata jigéen lañ fi rey reyin bu ñaaw violé leen massacré leen mais loolu yàlla moom mi ngi toog di seetaan waaye àdduna leen ba taay ci alxuraan ñu bañ a déglu àdduna leen ci tànk nit ñi wax ba taay ñu bañ a dégg mu toog fa mu toog moom yebal benn virus bu ndaw ba kenn mënut a gis xamu ci dara mu jommal leen kon loolu moo tax man la balaa la léegi nag bu boobaa en ce sens nag liñ ci dimbali mooy delluwaat ci yàlla ñaan kon connexion day am ak jumaa yi ñun ñëpp ay nit yi lañu bu dee chrétiens yi waa ahlul kitaab lañu bu dee juif yi waa ahlul kitaab lañu ñun waa ahlul kitaab lañu kon nag ku ci nekk ca fa nga yaakaar war nga am sañ-sañu dem woo fa yàlla mu wuyu la waaye bu ñu tëjee jumaa yi tëj jàq yi fu ñuy wootee yàlla ndax ci kër yi lañ toog di woote yàlla te yàlla moom moo ni mbooloo yërmande yàlla ak jamaaw rahma kon jamaaw rahma nag ca jumaa yi lañ koy waajee y a une contradiction aussi on dit que dana va ouvrir les mosquées les vendredis alors que les 5 prières sont acceptées jàq yi ñu ngi ubbi chaque jour yaa ngi julli fajar di julli tisbaar di julli takkusaan di timis di tul gée alors que y a des rassemblements en ci milieu yooyu ñu ne sous prétexte que rassemblement war am kon bu ñu tëj nañ tëj jumaa yi alors que jumaa c'est moins de 2 heures par semaine jàq yi c'est tous les jours 5 prières par jour donc y a contradiction donc amuloon benn raison pour tëj jumaa yi kon waroon nañoo bàyyi ñu respecter les dispositions sanitaires bu ko defee comme ni ko Touba defee ñu def écart bi ñu observé ko ba pare observé mesure de santé yi raxasu protéger et cetera daal di joxe waxtu bi toog toroxlu suñu kanam borom ndaxte yàlla nee na benn néeg la am ci kaw suuf muy jàkka wala jumaa donc buñ toroxloo ci kanam moom jaamu ko ba pare toroxloo ci kanam moom jéggalu ko ñaan ko yàlla génn ñu ci lii génn gi rek en plusieurs sens mën na ko jékki-jékki di soirée comme mënum génn trouvé benn Baye Ndiaye mu daal di créé benn vaccin mu jàll te loolu ci ndigalu suñu borom lay doxee innama amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fayakun rek yàlla moom bu demee moom ci kunam googu la koy doxalee rek mais du médecin mooy génne waaye ci xarañte suñu borom la koy tëddloo génn loo ko wala mu jaxasoo la ko ay composition mu trouvé benn remède muy virus muy vaccin wala leneen kon jàqee jumaa yi kenn amul droit tëj ko Touba ñoom am nañ fulla ak fayda ba tëjuñu y a une confusion à ce niveau ñu bëri dañoo yaakaar ne Touba julli ñu ngi julli léegi laa déglu si Aziz Madialis
mu sëñ Bass sëñ Bass Baara àjjuma ji rek sëñ Mountakha dem na julli mais dans la plus grande discrétion léegi kii lan la y a un nombre représentatif ba ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañu fu fukki nit ak ñaar matee ak imam mun nañ taxawal jumaa loolu ci ngir kii imam Malik loolu fa am kon loolu la kii Touba dekkalaat jàngale ni gannaaw wax ji bëri na coow li bëri na te ñaan gi bëri na kon nañ dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàkka yi du ub jumaa yi du ub waaye le minimum possible nañ fa taxaw dundal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di noddu ca waxtu wa di julli ca waxtu wa di xutba di imam raatib ñëw ñu julli ci defe ko noonu ba nga xam ne jumaa yàlla ji moom ci ko suuf du tëjee Touba mun naa tëjee fu nekk ci monde bi nag waaye tëjewul Touba kon tëj jumaa yi abomination la erreur bu garaw la ensuite tëj école yi peut-être que à un moment donné mën nañu ko accepter parce que c'est scientifique parce que ñoom ay rationalistes lañu ay esprit cartésien lañu kon ndaxte école la foofu esprit cartésien moo fay dox xëy na kii spiritualité dox fa à un niveau élevé donc mais dama gis dafa prématuré woon ba ñu koy tëj parce que nous étions à une semaine des vacances de bac nañu bàyyi ñu eggal vacances de bac jàng ko semaine boobu bu ko defee après dañuy dem vacances peut-être que balaa vacances yi jeex solution mën na am mais on a anticipé sur les vacances ensuite ñu nañu encore d'ici 1 mois nañ ko toogaat donc on risque de fermer les écoles pour 1 mois 15 jours ou près de 2 mois te loolu xam nañ académiquement nombre d'heures bi nga war a jàngale wala bi nga war a jàng amatul kon année bi baaxul année bi baaxul lan mooy conséquence yi mooy ku ci def bac Europe moom li ñu ko reconnaître boo ñaanee prescription dañu la may doo inscrit ci benn université européenne léegi bu dee Sénégal aussi accepté nañ ko aussi am na niveau yoo xam ne doo fa mën a sori donc loolu c'est un problème bu fekkee nag parce que aussi ñi nga xam ñoom ñoo gérer pandémie bi ñoom ñoo war a dëgg un langage de vérité parce que démb Cheikh Yérim Seck ci plateau Ndoumbelane wax na lu leer nee na non kii bi ñuy analyser donc le discours à la nation du président ci télé Sen TV nee na médecins yi wala spécialistes santé yi li ñuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci suuf bokkul ne li ñuy wax dans les couloirs mooy que y a plus de cas que li ñu déclaré loolu nag loolu haute trahison la loolu maanaam kii nation bi yëpp lañ trahir donc nañ génn wax ñu dëgg bu fekkee ni la situation est maîtrisée nañu ubbi école ñu dem jàngi parce que retard boobu kenn du ko mën a dabo fekkee la situation nag nous dépasse te xam nañu d'ici 2 mois mënuñu ko contrôler kon nañu am honnêteté tëj école bi déclarer l'année blanche ñëpp xam ne kon tourné lañ la page et on passe à autre chose loolu c'est ça la réalité mais actuellement di raam di jox xale espoir et ni ñu bëgg a jàngalee ci télé aussi c'est un faux problème mënul ne techniquement c'est pas faisable parce que loolu da nga koy réfléchir il ne faut pas anticiper sur les mesures mais il faut les analyser ba pare doo ko proposer ni ñu mën ko digérer ñëpp amuñu télé ñëpp amuñu connexion ñëpp mënuñu enseignement à distance boobu ñu ko absorber donc loolu c'est un faux problème ça ne règle pas les problèmes mais comme affaire diine moom kenn war ko dàq moo tax julli jumaa kenn ko dàq mais jàng aada la te ku ci jàngul dara ren bu déwee nga jàng bu ñu fekkee gis nañ jàng mënatul nekk ndaxte ragal nañu rassemblement yi qu'on ferme volontairement les établissements scolaires et on attend l'année prochaine man c'est ça ma compréhension c'est très intéressant effectivement vous avez parfaitement raison mais man les 60 ans d'indépendance je me dis que nous ne sommes pas encore indépendants amuñu indépendance donc ñun nous sommes toujours dépendants parce que indépendance la ñu wax indépendance mooy moom sa bopp mais nag ngay mooy sa bopp da ngay moom sa bopp sur la souveraineté nga xam ne réew mi yaa ko yilif maanaam sa kàddu mooy dox te sukkandiku woo ci kenn da ngay indépendant sur le plan aussi économique nga xamee ni yow sa économie kenn mën laa noot ba yow maanaam li gi ëpp doo ko jegaani waaye da ngay réaliser loo xamee ni da ngay def échange muy don contre don ngay jox Europe mu lay jox mais fekkee Europe moo lay jox ba tey ji kon tu es dépendant financièrement économiquement donc amoo indépendance dépendant aussi monétaire parce que ji suñu xaalis ba fay ñuy togg nii France moo ko garantir BNP Paribas moo ko garantir te li ñu ko garantir li ci gën a doy waar mooy suñu ooru dëkk lañ jël garantir ko muy ay milliers de milliards yoo xam ne ngi nelaw ci banque kii française yi ñoom ñu di ko utiliser ni mu leen neexee ñun ñuy tumranke di gën a pauvre di gën a appauvrir ñu lay lebal ay bor di la jox ay décennies lii moom dama ko xam ndax dama ko jàng bu di ko jàngale donc à ce niveau aussi à problème yaa aussi kii on n'est pas indépendant culturellement tubaab laay wax di et borom xam-xam yi noonu y a kii un grand historien et sociologue du nom de Joseph Kizerbo Burkinabé la daal wax na on ne peut pas dormir sur la natte des autres
dafa bind leen livre mag mu tuddee ko la nature des autres mooy sijaaday jàmbur yi ñun bu ñu bëggee fanaan ci sijaaday tubaab yi bu ñu ñëwee dañuy falax ñu jóge fa kon ñun dañoo waroon ràbb suñu basa bu mun caa tëdd te loolu ça se comprend parce que on ne peut pas se développer avec la culture de l'autre Europe ci seen culture bopp la ñuy développé pays asiatique yi développé seen culture bopp la ñuy développé boo ñëwee dañoo am identité culturelle boo demee Japon costume yi sol costume japonaise la am na coupe seen paysage nii architecture dañ ci seen identité da ci bokk ñuy làkk japonais wala ñuy yàq chinois ba pare di exploiter seen i richesse di ko dundee mais ñun on n'est pas kii libre culturellement ñun on parle français on ne peut pas se développer avec la langue d'autrui parce que la langue est le véhicule n'est-ce pas de la culture langue moom mooy doxal cosaan ak aada léegi yow nga àbb langue tubaab bi di ko waxee tey jii li ñu waroon mooy pour ñu xam ne ñun indépendant nañ mooy ñu delluwaat ci suñu maanaam kii non langue nationale ñu valoriser leen dem nañ leen ba langue nationale codifié nañ leen ba mun ko exploiter mun ko jàngalee mais malheureusement nekkul dans les écoles man je suis formateur man tey jii ma neexoon mun naa wax fii olof ba ginnaaw suba dama làkk baal tubaab mun naa làkk fii tubaab ba ginnaaw suba dama làkk baal olof mais tubaab bi daf ñuy tardel parce que boo waree jàng war a jàng langue ba pare ba mën ko doog a jàngi xam-xam ba mais da ngay tardé mais sa doom bii nga xamee ni ba mu amee sa 3 ans commencé naa làkk olof mais boo ko commencé jàngal ci olof doo am barrière linguistique day mën a évoluer ci langam nga jàngal ko xam-xam ku mel ni professeur Sakhi Thiam traduire na les mathématiques en wolof mais pourquoi on ne peut pas exploiter ça Cheikh Anta Diop moo doonoon combat am ba ni mu fi faatoo mais tubaab yi les Européens n'ont pas intérêt à ce que l'Afrique se développe parce que ñun Afrique bu ñu développé ñoom dañuy torox parce que ñoom amuñu richesse amuñu dara actuellement xoolal Sénégal 450 milliards de barils de gaz de mètres cubes de gaz moom lañ fi découvrir mooy presque 3e réserve mondiale de gaz 4e réserve mondiale de gaz Sénégal pétrole bi nous faisons partie actuellement des pays qui disposent le plus de pétrole dans le monde nee nañ da nga exploité avant ça or amoon na fi phosphore amoon na fi leneen fer amoon na fi leneen mais lu mu jëriñ Sénégal parce que loolu laa doon sànq économie extravertie mooy dañuy ñëw sukkandiku ñun ci tubaab yi seen i théorie économique ñëw bëgg ñu ko imposer te kooku mun fay valable parce que bokk ñu modèle culturel léegi ñun Cheikh Ahmadou Bamba à travers le mouridisme pour modèle mouride de développement ñun en sociologie de développement boo demee université dañ koy jàngale et li ci gën a extraordinaire mais day bokk ak même critère d'évolution ak économie ki moderne mais malheureusement bëgguñu ko gëstu mais jàngale yi dañ ko war a xoolaat léegi nag bu fekkee sur le plan économique social culturel n'est-ce pas sur tous les domaines tu n'es pas indépendant parce que tu es dépendant toujours de l'Occident kon an sa indépendance 60 ans dañ soi-disant ki indépendance yi léegi yow lu mu jëriñ Sénégalais yi lu mu jëriñ africains yi dara presque pays africains yi ñoo jëlandoo indépendance dans les années 60 mais ban pays africain moo ci génn nous sommes tous dépendants Sénégal moom fait partie des 25 pays les plus pauvres au monde kon ana indépendance te ni nga ko waxee mosaan mooy nekk 60 ans bu doon nit la 3e âge la kon mi ngi jublu dee kon ñun on n'est pas indépendant indépendant bi titre la parce que tey jii indépendance da nga koy day feeñ ci yow nga moom sa bopp ci sa wax moom sa bopp ci sa culture moom sa bopp ci sa aada moom sa bopp ci sa culture maanaam culture mooy li ngay bay di ko dundee moom sa bopp ci sa économie te bañ a dépendre ci kenn bu ko defee yàgg beneen pays bi benn mënatul tëju mais nag seconde dana wax naa enracinement et ouverture enracinement mooy da ngay dépendre ci li nga xamee ne mooy sa cosaan ak aada ngir ubbeeku nag tàllal loxo nag da ci bitim réew mu ngi leen échanger bu ko defee nga am un surplus mais ñun malheureusement dañoo désenraciné wu ba pare dem toppi tubaab bi gën koo bëgg sax moom la mu doon te bu tubaab moom bëggul ñun lañ doon kon ñun on n'est pas indépendant léegi nag bu ñu bëggee indépendance moom dañuy delluwaat gëm suñu bopp parce que Abdoulaye était sur cette lancée mais malheureusement tubaab bi faagaagal nañ ko parce que leader africain bu am lool rek tubaab bi rey la léegi nag je m'excuse mais ñi fi nekk actuellement ay ndawal tubaab lañu Sénégal considéré ko comme benn province en France suñu autorités yi ñoom kat ay ndawal tubaab bi lañu te gis nañ ci télé Macky Sall di dugg palais Macron suñuy élection Sénégal dañ ci boosam kon kooku rëññee na kii à sa nationalité kon kooku bokkatul kon ñun on n'est pas indépendant suñu lépp dañ ko dépendre de l'extérieur kon moom kii bi 60 ans yi moom jàppal ni moom c'est nul
kon li ñu war mooy jéem a d'ici l'année prochaine ñu changer de comportement changer de stratégie changer de politique économique sociale et culturelle pour que nag bu déwénee ñu xam en un an qu'est-ce qu'on a fait pour notre nation te aussi nation yi dañ génération yi dañuy dem bàyyi génération future yi ñëw te war nañu leen légué loo xamee ni boo léegi du ñu jéppi mais malheureusement les grands penseurs dañ leen di massacrer ba parce que on ne veut pas que l'Afrique pense on veut que l'Afrique subisse toujours ñun dañuy subir les politiques de l'extérieur et tubaab bi aussi ñoom barki dem rek yaa ngi dégg ni dañoo war a kii essayer des vaccins ici au Sénégal mais kon on n'est pas libre et on a eu l'information que ni am na benn cargo de vaccin boo xam ne wàcc na AIBD ba ñu ne dañuy porter plainte le directeur donc loolu ñu noo indépendant we sur le plan sanitaire même tu n'es pas indépendant donc man pour moi lii c'est de faux problèmes ñun on a des défis dañoo war a góorgóorlu ba kii ñun li nga xam ne moom la ñu yàlla may muy suñu richesse nationale yi ñu exploité ko à bon escient ba mu mën a jëriñ askan wi ñu góorgóorlu aussi ba autosuffisant en alimentation ba nga xam ne dootu ko liggéey parce que première ki indépendance doomu aadama mooy indépendance alimentaire parce que nit mën ta bañ a dund boo lekkul nga xam ni sa lekk nit yow boo téyee sama lekk te bañ ma mais faaw ma jaamu la doog a lekk waaw kon foofu la ñu war a affranchir suñu bopp moom suñu bopp ba pare doog a mën a am yeneen défis ñu relever te aussi yàlla doté nañ de toutes les richesses mais malheureusement boo xoolee contrat yi ñu signé ça fait l'objet de polémique parce que on dit que le Sénégal n'a que 10% des contrats 90% yëpp tubaab yi ko moom sa pétrole bi ak sa gaz bi ngay kii yooxoo bu ñu ko dee exploité aussi tu risques de ne rien avoir parce que tu n'as que 10% 90% yëpp tubaab yi ko moom kañ nga ciy génn kañ ngay développé kañ ngay moom sa bopp loo fi bàyyi say génération future c'est ça les grandes questions qu'on doit aborder avec sérieux te aussi pour le faire donc génération bii fi nekk yëpp en Afrique di jiite il faut ñu mettre leen d'or jël ñoo xamee ni dañ leen a yar ci jikko ci rafet nga xamee ne ay homme de valeur lañu te bu ñu nee homme de valeur diine ci tout mën a doon diine chrétien mën a doon diine musulman nga xamee ne ñooñu yar nañ leen ci diine ndaxte diine ci la valeur yëpp tëbdu bu ñu la tënkee ci diine ba mu dëgër ba pare nga jàng li nga xamee ne mooy connaissance moderne ba pare boobaa nag sa xam-xam ak sa jikko ji rafet dañuy dëppoo ba nga xam ne koo jiite di nga ko mën a teg ci yoon bu ko defee ay jom ngor worma fulla fayda bañ a sàcc bañ a wurit bañ a def yow day daal dikk ci yow bu ko defee noonu ngay jàmmaroo tubaab yi ba mën a moom sa bopp bu ko defee li fi ay kii richesse moo mën a jëriñ si askan sinon rek on est mal parti l'Afrique noire est mal parti lañ la wax pourquoi mal parti parce que ñun danoo suñu lépp mbiri ñun moom lañ suñu bopp dara loolu il faut renverser la tendance sinon rek indépendance c'est le faux problème ñun suñu défi mooy les défis du développement parce que li la doon gënal yow tey ji mooy nga am assez de richesse ba doo sonn man noonu keneen noonu ñu bàyyi suñuy doom ëllëg ñu bàyyi leen lu doy mais loolu wax mayewu ko du titre indépendance l'indépendance en Afrique kii crayon la dañ ko bind nii à tout moment on peut gommer ça parce que bu neexee France léegi Macky Sall du falwaat bu ko neexee mu am 3e mandat kon comment on est indépendant. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha kooku mooy ki nga xamee ni maanaam dañ ni peuple bu nekk rek suñu borom yónnee na leen kenn koo xam moo leen war a mën a gindi waaw te ñun dañoo jàpp ni ñun Afrique noire Cheikh Ahmadou Bamba la ñu suñu borom dimbalee ndax li tax mooy suñu borom kenn du am lay ci kanamam ndaxte dañ ni bokk na ci ki nga xam ne dafa war a jaamu yàlla ki jot ci wote Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu wàcc liggéey saaba yi ñoom ñoo ko jotale wooteem ba mu daj fépp kon ñun Afrique noire bu ñu amuloon Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha dañu am mën a taxaw suñu borom di ko yónnee woñu kenn kon loolu taxawaay boobu taxaw bi mu ñëwee suñu borom waajal na ko ba nga xamee ni moom mat goo xamee ni maanaam li dem na ci ndigalu suñu borom yi bàyyi ñëw ay ñu bëri bokk nañ ci lim ñu bàyyee mooy njëkk gëm suñu bopp loolu bu mu doon slogan mooy gëm su bopp mooy dafa ni woon sa der bu ñuul bi bu mu tax ba nga xamee ba nga jàpp ni yow mii kenn de la doo am xam-xam wala yaa gën a suufe ci jamono loolu la jàngal yoon la maar fa lay sa yu jibu sawadul jism safaxatal fata wasu wal fax mi ma nga boo demee ci masal ko ji naan Sëñ Tuubaa wax na ko mu ne déet bu nangu bu jàpp mukk ni sa ñuulaay der bi dafa tax ba yow nga suufe nga amoo dégg-dégg wala mënoo am xam-xam wala nga suufe ci jamono loolu la Sëñ Tuubaa xam nga loolu la affranchi te Sëñ Tuubaa muy di masal ko ji naan 17 ans la am boobu woote gi sax amagul mu teel laa nangul ni la yow mi bul am complexe ci tubaab kon kooku affranchir na la libéré na la Sëriñ Tuubaa dafa ñëw delluwaat ñu ci cosaan mooy na ngeen góorgóorlu ba lépp lu ngeen di dundee na doon lu leen lew mu samp ay daara
ñu dafa jàngale ci wàllu xam-xam ndax bu ñu jàpp ni connaissance mooy connaissance française déedéet connaissance du même boo xoolee tout est dans le Coran tout est dans les sciences occultes maanaam boo demee nga lire la Bible le Coran et la science de Roger Garoudi dina la xamal ni la de Maurice Bucaille dina la wax ni la ñoom scientifique yi dañoo gis ni découverte yëpp mi ngi ci alquran kon ñun ñoo ba moo tax la natte des autres mu intéressant dañoo bàyyi suñu nat dem ci nattu jàmbur mais bu ñu dëppoon ci alquran ak sunna ak ci jàngale mag ñi duñu sonn parce que yoon actuellement le mouridisme est une communauté très développée kenn du ko weddi dans le monde parce que en 92 jël nañu Touba érigé ko comme ville modèle sommet Istanbul 2 ndax architecte Touba ni mel te boobu Touba était un village donc comment un village peut-il se développer au même titre que les communes donc il y a une question parce que jàngaleem Sëñ Touba lañ tënku kon Sëñ Touba daf ñoo indi nañ gëm suñu bopp bañ a suufal suñu bopp bañ a toroxal suñu bopp bañ jàpp nañu ni ay jaam lañu ñaar aussi mu xamal ne da ngaa war a jàng ba xam ndax boo xamul ko xam rek moo lay jëriñoo teg la ne la nga góorgóorlu ba dem ci suuf sa yàlla ji nga bay fa loo dundee ndax loolu la waxoon maam Thierno ni ba muy dem ci géej ni ko dénk naa sama njaboot gi waaye suuf si yàlla yaat na fu ngeen fi jaamoo yàlla yaat na fu ngeen fi dundee yaat na boobu bay la doon joxoñ te yoonu murid bi bay moo ko saxal jumaay Tuubaa ji li muy rëy ci mbay la sukkandiku daara yi ñu waroon bàyyee ba di ko tabaxal mu ne xam nañ ko raay bi li ko financé nga xam ne benn nit rek moo mës a samp raay ci monde bi n'est-ce pas pour tabax jumaa benn la Cheikh Moustapha rek moo mës a samp raay ngir tabax jumaa amatul ci monde bi raay boobu mag ñi liñ ko financé mooy bay kon le pôle économique mooy bay te mooy tradition murid kon Sëñ Tuubaa daf ñoo jàngalaat loolu kon daf ñoo jàngal ñu doon ay julli yu sell doon ay taalibe yu gëm suñu bopp ba pare gëm suñu der bi gëm suñu bopp boole ko jikko yu sell yi ba pare di yaakaar yàlla ci bay ci suuf si ngir mun koo dundee buñ ko defee rek dem boo xoolee économie informelle c'est le mouridisme qui contrôle ça kon dégg njàngale Sëñ Tuubaa dafa ne woon ci hadiis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ngeen jaamu yàlla ba mel ni suba ngeen di wàcc liggéey waaye na ngeen liggéey ba mel dootu leen fi jóge mukk philosophie boobu mooy philosophie murid ci ñaari pieds yu la samp jaamu yàlla spiritualité bu dëgër boo xam ne nga ko jaam ni ko suñu borom santaane ak liggéey parce que liggéey dimension spirituelle la am liggéey jaamu yàlla la jaamu yàlla la ndax day tax yow nga am sa ngor day tax nga am loo mën a dundee day am loo xam loo mën a suturaal sa njaboot bu dee doo ko jigaate fenn doo toroxal sa bopp ku liggéeyul mun ngaa toroxal sa bopp da faaw nga ñaanaani faaw nga sonni waaye boo dee liggéey lu mu néew la ngay am mun nga cee suturaal sa bopp suturaal sa njaboot boo dee loo te doo sonn kon Sëñ Tuubaa foofu la ñu tënk kon ñun murid yi nañu gën a góorgóorlu ci njàngaleem Sëñ Tuubaa njàngaleem Sëñ Tuubaa nag boo ci bëgg góorgóorlu da nga koy gëstu ji bu topp waxtaankat bu topp kenn jàngal moo la war ndaxte suñu borom moo war na nga ko xam lu jiit nga koy jaam kon nañu jàngi ndaw yi na jàngi yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa nañu wut une njub lañ Sëñ Tuubaa ñi ko sant doog ci wër wil xulumi kon da ngay jub dem wuti xam-xam waaye kon boo jubee ba pare wuti xam-xam bu boobaa da ngay daal di mën a taxaw ba xam ni ngay jaamoo sa borom ak ni ngay mën a liggéey sa àdduna donc jaamu yàlla day taxaw léegi sóor ci yoon yàlla ci àdduna taxaw bu ko defee nga indépendant kon loolu wax nañ njàngaleem Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp ñu war ko mën a dégg te li ci am ci solo mooy ndaw yi nañu moytu lu bëri maanaam nañu moytu leen di fëkk maanaam jékki-jékki rek dégg ab Madické Ndiaye mu woote fee rek nga jàpp ne Sëñ Tuubaa la moo ko tax di woote fekk na boppam moo ko tax di woote ab murid du dof ab murid day xalaat ay murid day intelligent ab murid day xereñ mooy balaa ngaa dugg ci dara nga xam lu mu doon waaye bu toppandoo ma riirandoo yi rek ku jóg rek jëf rek nga ne naa ànd ak moom sëñ mag bi doon wax naan kuy def lu jóg nga topp ko doo mujjee loolu fii fu fana rek dajee jàngale njaarim ba mu nekkee gànnaar dafa am mag mu ko doon seet si bi mu koy seet si mu dem ba réer ci guddi gi mu gis ab tàq-tàq mu ñëw ginde ko ba ñëw ba Sëñ Tuubaa fekk fële ci rente boobu Sëñ Tuubaa nekk ñu toog waxtaane Sëñ Tuubaa ni ko kii naka yoon bi mu wax ko ni ko man damaa réeroon mu ne ko ba nga réer loo gindi mu ne ko safara si mu ne ko donc ci jàngeeti kon ku réer ku nekk safara lay gindi kon nañ moytu réer mooy ñàkk xam ndaxte jaamu yàlla ci xam-xam la sënku ñaari biñu doogee def ta ab saay-saay wadd ab ki dafa am lu wadd muy si ndax mu dóor ko mu wàcc bu faatu Sëñ Tuubaa ni ko lu ko war a mu ne dama ko jaawale saay-saay mu ne ko looy bañ ku la ko jaawale la bu ko ñurul kon nit ñi jàngale suñu identité kon Sëñ Tuubaa maanaam dafa toogoon ak mag ñi di daan Sëñ Tuubaa dafa mag ñi dañ daan am ay 70 ans ñoo jëbal ci moom ni ko dañoo bëgg am li mag ñi am
mu tëgg mu deen tombal tomb yoo xamee ni dañ ciy jàngal ci lu dul téere ñu dem fa ba doom ay borom xam-xam doon ay nitu yàlla yu koy ba am ciru yàlla ndax ciru yàlla jàng maye ko jaamu yàllaa koy maye te suñ tuwi daan na tombal mag moo xamee ni doon julit di ko tombal te boobu ñëw ci moom am na plus de 50 ans jëm 60 ans mu di ko tombal di ko yar di ko tombal di ko yar ba mu dem ba doon ku mën a jiite jamono kon buñ delluwaatee ci njàngalam Sëriñ Tuubaa boobu rek bu deexee yàlla lépp luñ bëgg ci àddina ak alaaxir nañ ko am murid gi nag Sëriñ Tuubaa ak ñi mu njar yëpp ak ñi ko doon ñëpp ci loolu lañ tënku moo tax Tuubaa ci kanam rek du dellu ginnaaw mukk